أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziyaara di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen rawatina ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi saa yu nekk te di ko safoo comme niñ leen koy baaxoo di leen ko defal ay bés gu nekk ñuy jéema waxtaan ci yaakaar ne dana jëriñ mbokk yi ñuy diglu ci suñ kéemtalaay kàttan ci li nga xam ne suñ boroom xañ na baaxee nañu ko muy lu néew ak lu bari ci xam-xam. nit ñi nag mel na ni bëgg nañ lu baax lool, ndax ñaare booy waxtaan ci yenn xeeti waxtaan yi nga xam ne xañ na duñ bari lool ñu ñuy dégg ñu ciy wax ci xam-xam boo xam ne luñ mën a dégg la, dañ ciy sawar lu mel ne tur yàlla wala xeeti rawaan wala rab wala yenn ci seen soxla yi nga xam ne da leen di jaaxal lool, te tamit pour ñu dégg kuy toog waxtaan ci xamle ko ak di ko faram fàcce luy jafe la, ndax ñu bari ci nit ñi ñaare bu ñuy wax rek dañuy wax ne mën naa faj lii, mën naa faj nangam ak nangam, te doomu aadama dafa bëgg mbir mu nekk ñu ko koy leeral ba mu leer ci bopp bi. loolu bokk na ci lii tax mu xam ko dëgg-dëgg xam, bokk na tamit bu jugee mu mën a xam fan la jëm. kon moo tax tey jii ñu bëgg a delluwaat ci tudd yàlla. xëy na duñ indi tur yàlla yi, waaye nag dañ koy waxtaan woo xam ne waxtaan wuy maasaloo la ak mbooleem loo xam ne nit ki mi ngi ko yor namm ci suñ boroom, te loolu mu jiiti ci alquran al karim wala boog tur yàlla yi nga xam ne dañ ko jukkee ci alquran al karim, moo xam wirde tarixa yi la, wirde turux yi la, wala wirde boo xam ne dañ la koy jox ci ilham, wala wirde boo xam ne sax yaa ko sàkkal sa bopp di ko wirde. kon loolu lépp di duggaale ci waxtaan wi, ndax dañuy bëgg rek mu gën a tënk, lu mu gën a tënku rek gën a baax. kon buñ delluwaate ci tudd yàlla nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala du ko tudd ci alxuraan ji, jox ci ndigal loo xam ne ndigalal itlaax la, da ko boyal ñëpp, boyal ngoo xam ne ñëw na ci alxuraan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xeeti tëggin yu bari ci hadis yi ñu solo ci moom. donte nag am na ci lenn ci tur yàlla yoo xam ne xusuusiye la ak jagle la, am ci lenn loo xam ne amma la, mboolem kum soob mën na ko jël jëfandikoo ko. am ci yoo xam ne yuñ lëm la, xam ne dana jëfee xam ñaare ñi nga xam ne ñoo ci yëngatu farlu ci ñoom la ko suñ borom di xamal. loolu sax a tax suñ borom di wax ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. loolu nag bokk na ci li koy tegtale xadis bi nga xam ne suñ day Aïcha ummul muminin radiyallahu anha solo woon na ko, bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen masa fekk ci ku tawat muy wonk
bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg see ñu bëgg ko noppiloo ndax yonent bi dugg si mu ne leen bàyyi leen ko ak ay wonkam, xanaa xamu leen ne wonk yooyu muy wonk tur la ci turu yàlla yi. aji tawat ji da koy def ngir noppaloo ko. te loolu matnal xadis bi mooy daxala alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa indana alilun ya innu fa qulna lah uskut fa qaala sallallahu alayhi wa sallam dacuuhu ya innu fa inna al anina ismun min asmaillah yastarihu ilayhi al alil. kon nga dégg ci ne moom la gaa yu baax yi tibbe foofu ci ñun tuddee ismu sadr liñ ci jublu, wala ci gaa yu baax yi liñ ci jublu muy ahlul maarifa yi, mooy tur yàlla wax ne boo koy sikkar mboolem say cër yooyu biir ak biti yëpp da koy yëg. kon nga xam ne da ngay dema dem ba yëg gi nga ko yëg dana la defal istigraq, dana la labal ci leera suñ borom bi subhanahu wa taala. nga xam ni kon kookee buy sikar ak keneen ki nga xam ne day sikar rek ci làmmiñam ñaare duñ mën a bokk ci tolluwaay. te ismu sadr yooyu dafa bokk ci koy gën a tegtale mooy lu mel ni allah ak huwa mi junñi borom subhanahu wa taala, ak ahin ak taaha ak yu mel noonu, nga xam ne dëgg-dëgg xam leen day jafe, te muy bokk ci tur yàlla yi gën a màgg ak yi nga xam ne moom la saari alxuraan yi tàmbali ci araf comme alif lam mim ra kaaha yaa ayn saad ak yu mel noonu. kon tur yàlla ci ku jëm ci yàlla buñ ko doon wax ponk lay doon, ponk boo xam ne mënta ñàkk. moo tax boroom xam-xam yi tënk ñeenti yi muy az-zikru wa bisaatuhu al-amal as-saalih wa thamaratuhu an-nuur. tudd yàlla mooy laytaayul xamal, mooy laytaayul jëf ci yiwu. ci lum la yóbbe nag mooy ay leer yooyu nag bokk na ci li ñuy tuddee alxaal tolluwaay la bopp nit ki dana ko tollu ci tudd yàlla. danañ ci ñëwaat léegi incha allah, ndax ponk boobu lañ bëgg a laal tuuti. beneen bi xalaat muy jëm ci suñ boroom ak kéemaane suñ boroom yi, nee na kooku laytaayam mooy muñ, te fi muy jëmeeg yow mooy jox la xam-xam. aji nga xam ne day tudd yàlla te ñàkk sax buñ koy wax, mboolem doomu aadama yëpp ay faqir lan ilallahi subhanahu wa taala. martaba man boo mën a am ci yàlla rek faqir nga, maanaam ñàkk googu nga war di gis saa yu ne. loolu moo lay mën a yóbbaale ci ak cant, di mën a sant borom bi subhanahu wa taala, ndax cant googu mooy waral ak dolliku ci moom. beneen gi mooy sopp yàlla mi nga xam ne ci moom nga jëm, te loolu la ci gën a dimbali mooy génn àddina ci sab xol. loolu it ci lim lay yóbbe mooy egg ci ki ñu sopp, te kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. kon bu ñuy wax alxaal nga xam ne tollawaay la bopp kiy tudd yàlla wala kuy jëf-jëf ju baax te sellal ko,
ñaare tolluwaay yooyu danañ koy faral di toll dafa wuute ak lu ñuy tudde maqaam. Alxaal dalay yóbbe ci egg ci borom bi subhaanahu wa taala ak nga dolli ko xam yàlla kon alxaal ci boppam tolluwaay yooyu mooy mujj jur lu ñuy tudde maqaama yooyu di la yóbba ci tawhid dëgg-dëgg tawhid ak dëgg-dëgg maarifatun billah. kon alxaal mooy may yi suñ borom di la may di ko rotal sab xol ci ay jamono yoo xam ne du nekk jamono juy wëy, maanaam ay waxtu rek lay doon ngay am yëg-yëg boobu ci sa xol, ndax xol lay doon, ndax leer buy bàyyi ko ci suñ boroom bu yàggee ba yàgg nag ba sax ba ñëw ba nga miin ko, loolu lay nekk maqaam. moo tax ñu ne al ahwal mawahib ay may la, wal maqaam makasib looy fàggu la. wal ahwal taati min ayni al wujud wal maqaamaat toxsal bi bazli al majhud. kon alxaal li koy jur mooy meññenteef labal gi ngay labal sa bopp ak teewlu gi ngay teewlu ak yëg gi ngay yëg borom bi subhaanahu wa taala ci waxtu wi ngay sikkare wala waxtu wi ngay tudd yàlla subhaanahu wa taala. xam ne suñ borom moo koy rotal ci xoli ñi koy tudd ak di ko fàttali saa yu nekk, moom ngay dégg ñuy wax kii borom xaal la wala nangam ak nangam. xaal yi nag bari na, ndax am na ci ñooñ seen xaal bi nga xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala lay bàyyi ko bokkul ak yeneen xaal yi. ndax xaal du dara lu dul lu rot ci sab xol fees ca dell bu jural la ak soppiku ci say waxin wala ak soppiku ci say jëfin. loolee nag xaal yooyu mën nga ko am ci lu dul yàlla, ndax am na ñoo xam ne ay way képp buñ ko dee déglu bu yàggee ñuy jooy ko yuuxu ba tàggoog seen sago. kon xaal boobu taxu ñuy wax jël yooyu taxu ñuy wax loolu jël seytaane la ak bëgg àddina, loolu musiba la. am ci ñooñ seen xaal mooy jël yi nga xam ne jinne yi ñoo koy def wala ko seytaane dugg goo xam ne àndatut ak xelam, loolu fi mu ne xaal la. ba ci sax am na ci xeeti xaal yoo xam ne comme ñi nga xam ne dañuy takk yenn tul yi nga xam ne buñ meree ba egg fenn fii dañuy tàggoog seen sago, fi mu ne lool it ci xeeti xaal la bokk, waaye xaal boobu taxul ñuy wax. fi mu ne am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg nit bu bëggeel gu taratar nga xam ne mën na leen a yóbbe ñuy daanu jël ak a def leneen, ba tey xaal boobu taxul ñuy wax. dëgg-dëggi xaal li tax ñu koy wax mooy labal gi ngay labal sa bopp ci yàlla ak di ko tudd ak di ko teewlu ba am ay waaridaat ak ay leer yu muy tàbbal sab xol. loolee nag bu demee ba mënoo ko dékku muy feeñ ci sa jëmm yi di feeñ ci sa cër yi, te loola boo ko mosee da nga xam ne yemut ak dara. kon xaal mooy tàbb ci xol ku gëm yàlla, bu demee ba fees nag ci xol bi xam ne ndab li fees na faaw mu tuuru, muy tuuru nag mooy waral cër yi di yëngu wala muy jooy wala xeet yi dema noonu. kon loolu mooy xaal. moom la imam Junayd radiyallahu wax ne alxaalu nazilatun tanzilu bil qulub fala tadum.
maanaam xaal daal tolluwaay la yoo xam ne day rot ci xol bi waaye nag du doon luy sax. kon alxaal mooy almawahib alfaida may yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dana koy sotti ñaare jaam bi jublu ci moom dëgg-dëgg. benn jëf yi yiw yi muy jëf te sell suñ borom tànn ko mu ko ci wàcce ay leer ci xol bi, wala bokk muy sikar tur yàlla teewlu gi muy teewlu suñ borom ba tey mu koy wàcceel ci xol bi ngir jege ko ak dolli ko maarifa. ba tey moom la imam Ghazali wax ne rahimahullah, alxaalu manzilatu alabdi fi lxiin fa yasfu lahu fi lwaqti xaaluhu wa waqtuhu wa qiila huwa ma yataawalu fihi alabdu wa yatagayyar mimma yaruddu ala qalbihi fa iza safa taratan wa tagayyara uxra qiila lahu alxaal. kon baatu arab rek fi ne boo ko doon firi ci olof mooy loo xam ne day soppiku, comme xaal ci naxu jàng nga ko, mooy luy soppiku. maqaam nag moo xam mooy loo xam ne lu taxaw la du soppiku. kon xaal bu yàggee mooy jur maqaam yooyu nag ay maqaamaat yu bari la yoo xam ne day wéy di dem ba yàlla rek a xam ba jaam bi mooy egg fenn fi rek, waaye yàlla moom subhanahu wa taala kenn du ko jeexal. moom lañu wax ne summiya xaalan li taxawulihi wal maqaam maqaaman li subutihi wa istiqraarihi. kon loolu mooy xaal, leer yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo koy sottil jaam bi ci xol bi mu yëg ko rawxaaniya, yëg ko yëg goo xam ne yëgu zawxu lay doon, lu muy mosla, du nekk lu mën a misaal. bu demee ba fees dell ci xol bi nag faawu mu tuuru, mooy waral yeneen cër yi di ko feeñal ci xeeti feeñal yu wuute. bu dee maqaam nag nga xam ne xaal ci boppam moo koy jur, mooy makasib toxsal lil insaan. moom it martaba la wala maqaam la yoo xam ne moom it jaam bi jëm suñ borom ci lay yéege ba egg ci lu ñu tuddee at tariqatu ila tamkin wal itminaan al qalbi. moom la assiraaju tuusi wax in qiila ma maana al maqaamaat mu ne yuqaal maanaahu maqaamu al abdu bayna yaday illah azza wa jal فيما يقام فيه من العبادات والمجاهدات والرياضات والانقطاع إلى الله عز وجل. te mooy li ma waxoon sànq rek ci xaal mi nga xam ne mooy jur maqaam, jaam bi di góorgóorlu ci yàlla ak di def riyaada ak dugg xalwa ak jublu yàlla ak di ko tudd ak di ko kañ te teewlu ko teewlu bu wér a wér. bu yàggee maqaam yooyu muy am te xaal jur ko moo koy jëme ci tamkin. kon jàmm bi waxtu wu demee ba xaal yu rot ci moom mu dem ba miis ko ba miin ko, loolu bu yàggee maqaam lay doon. bu dematee nag ba war a yéegaat beneen martaba, axwaal ya yàlla ca martaba booba di rot ci moom. kon mbokk yi, lii ab tënk la woon rek bu ñu bëggoon a def ngir waxtaane ko gi yéen. mënoon naa gën a yaatu lii, waaye mel na ne mbokk yi ñuy topp bari na ci ñoo xam ne dañuy faral di liggéey tur yàlla ak léeg-léeg ñuy gis lu leen jaaxal wala sax ñu koy yëg, te xañ na yëg-yëg yooyu duñ ko mën a taawil, duñ mën a xam lan la. bëggoon nañ nag waxtaan lu ko gën a yaatu ak lu ko gën a leer, waaye xañ na tey jii lii moo fi jàppandi incha allah.
leen di jox beneen jataay xañ na ci yeneen fànn ci sikar incha allah. ngeen wéy ne abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi